bi ci njëkk mooy jullit bi war naa tuub gu sell lool digganteem ak boroomam tabaraka wa taala ngir waajee ko koor gi. doonte tuub gu sell dafa war jaam bi saa su nekk waaye rawatina su koor di waaje dikk. maanaam war naa tuub gu sell digganteem ak boroomam tabaraka wa taala, wattandiku lépp luy ak mooy yàlla, wattandiku lépp lu koy jegeel ak mooy yàlla, te jéem a góorgóorlu ci lépp lu koy soraleel mooy yàlla gi. waaye it war naa tuub gu sell digganteem ak doomu aadama yi, la dox ci seen diggante ci ay àq, ci ay tooñaange, ci ay jafe-jafe ak yu ne mel, war na caa tuub digganteem ak jaamu yàlla ya. tuub gi mooy lan? tuub gi mooy fóotu ci ay bàkkaar ba set wecc fóotu ci ay bàkkaar ba set wecc. weeru koor ci bokkum jullit mooy weer wi gën ci mboolem weer yi, mooy weer wi ci gën a màgg, mooy weer wi ci ëpp barke, ëpp ci aw yiw, ëpp ci teraanga, ëpp ci ay jagle ko sunu borom tabaraka wa taala jagleel. kon weer wu mel nii suy dikk daa war jullit bi mu waajal ko ci fóotu ba set wecc. masalan bu fekkoon dañu ni maanaam kenn ku nekk ci ñun ñu ne ki gën a baax ci dëkk bi, maanaam ki gën a baax ci réew mi, ki gën a màgg ci réew mi, ki fi gën a ragal yàlla, ki fi gën a tedd, ki fi gën a barke ci réew mi, ku nekk nag yaa xool ku gën a mel noonu ca yow fii ci réew mi. buñ ne woon kookee moo war a ñëw sa kër, defe naa da ngay njëkk def mooy danga bu dee borom soxna nga di ko wax ne ko seetal ma sama yére sàngam nga waajalal ma ko ndax moom laay sol ci sama nganuk diw gi. mbaa nga dem ca tailleur ba xottalu yére bu baax pour waajalee ko diw. bis boobu boo xëyee suba teel danga teel a sangu sol ay yére yu set, laal parfum, bale kër gépp ngir waajal gan boobu di dikk, ndax daa moo gën ci dëkk bi, moo fi gën a màgg, moo fi gën a tedd. noonu la weeru koor mel ci mboolem jullit, mooy weer yu gën a màgg, weer yu gën a barke. looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu weer wi daan dikk bu koy annoncé saxaaba yi noonu la leen koy annoncé. da leen wax ni, xadis bi Nasaa'i moo ko solo, day leen di wax ni ataakum shahru ramadan shahrun mubarakun farada allahu alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabu aljanna wa tuxlaqu fihi abwaabu aljahim wa tuxallu fihi maradatu shayatin wa fihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurima xayraha faqad xurima. yonent bi bu weeru koor daan dikk day dajale saxaaba yépp ni leen weeru koor de dikk na, ramadan de dikk na. bàyyil xel bu baax ci explication bii ma lay expliqué yow bokkum jullit bi. maanaam weeru koor dikk na, yonent bi dajale ñépp ne leen weer wi kat dikk na. mi ngi mel ni la sëñ diw sàngam kat ñëw na. kon loolu kooku lu mu la bëgg a wax, dalaa bëgg a wax waajal ko dikk na. soxna si de ñëw na, sëñ bi de ñëw na. noonu la yonent bi daan annoncé koor, dana la koor de dikk na. saxaaba yi ni tekk tàmbali waajal. mu ñu leen shahrun mubarakun, weer la wu bari barke lool, wu bari njariñ lool, wu bari yiw lool, wu tedd lool, wu bari xéewal. xoolante boo toogoon ba mu yàgg rek ñu la sëñ diw sàngam kat ñëw na nga ni sëriñ bu baax, sëriñ bu barke, sëriñ bu tedd, sëriñ bu bari yiw. nooy def? noo waajoon pour ganale ko rek di ko gën a waaj. noonu la yonent bi doon annoncé koor. saxaaba yi ni tekk di déglu mu ni leen faradallahu alaykum siyaamahu, weer wi dikk de suñ borom farataal na ci bépp jullit na ko woor. tënk ay cëram ci mooy yàlla, tënk gémmiñam ca lekk ak naan, tënk am pëyam ci sëy ci bëccëgu koor, tënk aw lamiñam ci wax lu ñaaw ak lu bon, dëgg man sunu borom tabaraka wa taala ci weer wi. mu teg ca mu ni tuftaxu fihi abwaabul janna, nee na weer wi kat dañu ubbi buntu àjjana yi yépp bàyyi ko yàmbalan, ubbi ko ngalan, bàyyi buntu àjjana yépp ubbeeku. sëñ bi lii neex na bi. yonent bi ni wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim, mboolem buntu sawara yi suñu borom da koy tëj. lii de jar na jaamu yàlla,
lii da jar na waaj lii de neex na mu ni wa tuxallu fihi maradatu shayatin nee na it kilifay seytaane yi suñu borom da leen di jàpp tënk leen maanaam kilifay seytaane yi nga xam ne ñoo doon yebal seytaane su ndaw si naan demal tas kër diw demal fexe ba diw ma yàlla demal fexe ba diw ak diw xeex demal créé xuloo bërëb sàngam demal seytaane yu ndaw yi ko daan def ñi leen koy digal yàlla da leen di jàpp tënk leen duñ mën a ci dara bis booba koor booba xoolal mu ngi mel ne que ñu laa seen diw da ñëw na nga doon di kontaan lool ñu ne la seen diw ku baax ni nga gën a kontaan ku barke gi ku bari yiwa gi ba noppi ñu ne la kat seen diw mii de bu ñëwee frigo yi nekk ci dëkk bi yëpp la ñu ubbi banaana yaa nga ca pob yaa nga ca soow yaa nga ca lu neex lépp ba nga ca yéen jaañeen yéen faleen yi ñu ne loolu de neex na ñu ne waaye nag fa doon dem ca fu metti fa lépp àll ba amatul dem taxani amatul fay crédit amatul fay ndox amatul fay courant lépp dañ kaa tënk tëj nañ ko ñu ne loolu de neex na ñu ne ñi gën a tàngo xol ci dëkk bi yépp tëj nañ leen kaso dëkk bi amatul ko tàngo xol loolu neex na de weer wu màgg gi noonu la yonent bi daan annoncé koor bu daan dikk ba noppi nag mu ni leen koor gii nag ak guddee ngi ci goo xam ni moo gën junni weer ci jaamu yàlla ku ñu xañ maanaam ku sàggan bañ xañ la aw yiwam nag kooku day xañ nañu ko kooku xañ nañu ko noonu la ko doon annoncé benn ci nettali yi ñu faral di nettali rek benn faaleen wala mbengeen nee na daa yar xarum tabaskeem ba ñu ni suba la tabaski ci guddi gi xar ma dee mu xëy suba teel daw ci sëñ Fallu ci nettali bi mu yeggee nettali ko sëñ Fallu ba mu yegg ne ko sama xar mi kat dee na wax ba àggal sëñ bi ne ko balaa sëñ bay yeggali wax rek waaj a daw dem këram tàmbali fees xar ma ñu fekk ko fa ne ko waaw yow lu tax ngay fees xar mi dee dépp démb mu leen xoog sëñ Fallu kum doyul dara du la doy xam naa Fall sant waaye it yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu waxee ba ni ku ñu xañ lii xañ nañu la waaye moo tax ma ne leen xañ nañu la ak yonent bi de kum tiitalul dara du la tiital ci àdduna kon yonent bi nee na ku sàggan ba ñu xañ la yiw wii xañ nañu la ak yonent bi nag ku mu tiitalul day dara du la tiital ci àdduna kon loolu mooy waajtaay bu njëkk gi mooy tuub bu sell tuub bu sell googi nag day tax yow boo duggee ci koor gi sama xel day dal day féex da ngay am jàmm nga xam ne amatoo benn problème bu bàkkaar ndax set nga wecc ci bàkkaar baalonte nga ak àq say mbokki jullit ba ñu bàlle àq séqatu ñoom dara benn jafe-jafe meroo kenn bañoo kenn bàyyiwoo kenn juboo nga ak ñëpp baal nañ la baal nga ñëpp kon da ngay am xel mu dal ak féex kon loolu mooy wàccaay bu njëkk gi ni ma la ko waxee woon ci tàmbali gi tuub nag dafa war jaam bi saa su nekk waaye rawatina ci jub koor ndax tuub day tax jaamu yàlla bi day taxe adduna ak alaxira day am jàmm adduna ak alaxira sun borom tabaraka wa taala nee na wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun nee na ngeen tuub dellu ci sun borom mooy jéggalu leen seen bàkkaar bàyyi bàkkaar yeeg mooy yàlla yi dëkk man yàlla yéen ñépp nag ñiy jullit ñépp lay waxal yàlla mu ne ndax ngeen mën a taxe adduna ak alaxira kon tuub day tax a taxe adduna ak alaxira xadisa ngi boo xam ne nu ngi ko jëlee ci al aaz ibnu yasaar yàlla na ko yàlla gërëm xadis bi muslima ko solo aaz ibnu yasaar jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi ni yaa ayuha nnaas tuubu ila allah fa inni atuubu fi lyawmi ilayhi mi'ata marratin mu ni yéen nit ñi ma wër saxaaba yi na ngeen di tuub dellu ci yàlla seen boroom tabaraka wa taala di jéggalu seeni bàkkaar góor-góorlu ci lu leen di jegeel yàlla wattandiku lu leen di soreel suñu borom def leen ko kat ndax man mii di wax ak yéen di Muhammad danaa tuub dellu ci suñu borom lu ëpp téeméeri yoon bis bu jot allahu akbar yonent bi yàlla jéggal mu ni danaa tuub téeméeri yoon ci bés bi kon yéen tuub leen téeméeri yoon ci bés bi kon tuub daa war saa su nekk waaye rawatina bu koor di wàcc loolu mooy poñ bu njëkk bi